الله أكبر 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 ربنا ولك الحمد jam na kat waay yow jam bambala kooku da ngeen koy السلام عليكم ورحمة الله. di fàttali sama bopp di fàttali mboolem bopp daal bi yëpp nga xam ne bisu tey bi moom bisu mbégte la di bisu naqar ñii fi jaay bu mu tàkkee def ma naqar ndax àdduna moom mbokk yi ñoo ànd ku ci ne rek ak sa yënguwaay ak sa tolluwaay noonu rek ngay doxee waaye dañuy war santal yàlla ci bu baax ci xëy na moom nag ku bëggee ko amee woon noonu mën naa di waar waaye suñu borom nag moom su ma waxee rek lu gën rek lay def ndax am naa yaakaar ne dañoo ko fii yaakaar naa ne di leen wax dara xam nga lépp nekk yaakaar naa doon ko incha allah da ciy mën a dal bu baax a baax di leen sax génn soo jot ndax bisu tey jii moom bisu mbégte la ñun ñëpp nañ ko leen mbégte rek bisu mbégte nag moom nañ ci nangoo jàpp baax a baax a baax te di ci dundal sunna seen bi sallallahu alayhi wa sallam te jégalante bàkkaar yi ñu fàttali ko suñu borom nga xeewal bi ñu def ak tey nga def sant yàlla nag weesu na boo jàmm yàlla te teg ko ci sunna seen bi sallallahu alayhi wa sallam te moytu ko tere yi suñu teg kàttan tontu ndigal bu baax te moytu ne ak tooy baax ginnaaw loolu maa ngi dénkaat sama bopp di dénk ñu boole mbokk daal nekk noonu booloon ñu doon benn say bañ a xare seytaane suñu diggante nanu bëggante nanu soppante nanu wóorante yàlla rek tax kenn ku nekk jàppee moromam ni boppam ñu bañ a xeebante kenn bañ a jàppal ñu gën kenn ku nekk na nga def sa bopp nga def ko sa bopp ndax dañoo wax ne gën moom bi léegi yaa ngi jàpp ne yaa ko def nit na la wóor ne kooku moo la gën ak kooku lu mu xeebu ak sa daal yi man tool yow nga jàpp ne kooku yow gën kooku nga daal di xam ne kooku yow moo la gën ak koo man kooku lu mën a jóg boo jàpp ne yaa gën rek jàpp ne kooku moo la gën suñu borom subhanahu wa taala dafa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira nit ñi ñaari xaaj lañ ñii àdduna rek moo leen ñor mooy seen
ñi ci desit àllaaxira rek mooy seen bëgg ki nga xam te ne bii nag àdduna rek moo ko ñor suñu borom wax na bëgg koo gi la ko ca mën a fekk koo jox ndigal dana jëfee ndigal ci ndigal ci jëf ndigal moo tax ñett ndigal bi yëpp mën a daal daje ba ko suñu borom digalee ne ko ren des sa doom ndax dem ba nekk mag amoo doom dem ba màggat soo ko am benn doom ay gént rek nga gis ñun la rendi ko nga am pas-pas mën koo daal di jëfandikoo ndigal loolee loolu rëy na loolu waaye doom it ni mu neexee ci wajur bu jigéen ni ko wajur bu jigéen di fonkee fi mu koy teg mu ni ko suñu borom kat nee na sa doom kii naa ko rendi mooy mu mën a am xolu nangoo jëfee ndigal loolee ne ko defal la su borom ndigal ndax sa xar mi kat rendi ko rek buñ la ko waxoon tey di jàng nga farata kat dégg yëpp bu ma la doomu aadama ko xam ne sa doom la ñu la rendi ko nan nangoo jëfee ndigal suñu borom waaye li ci gën a yéemeet mooy xale bi mu wax ne suñu borom nee naa la rendi moom it ci boppam am ndigalu yàlla daal di nangu ne ko defal la si sa borom ndigal si man noonee mu daal di tëdd jël paaka ba teg ca baat ba dawal suñu borom di rocc ko ci diggante bu gaaw a gaaw a gaaw ndax moom ci diggante kun la nekk rek feekul melu ne comme doomu aadama xam ne da ngay jëf sugal la ko suñu borom moom daal nekk rek mu daal di nekk diggante boobu la ko nekkalee nag dindi xarma dindi njëkk def xarma muy mbir mu gaaw a gaaw loolu nag képp koo xam ne yaa ngi dundal Tabaski comme na nga ko dundalee na lu wóor na ji woowee suñu maam Ibrahima amul suñu maam Ismaïla amul na lu wóor na ji woowee nga jeex kon li muy xumb di bari rek lépp nañu xam ne sunna su am solo la te yiwu baree bare ci nekk tiyaaba ju baree bare ci nekk nañ ko gën a fonk bu baax te gën koy seetal te xoolaat ni ko defee bu baax a baax. jëm joo xam ne tey lu ko fekk gàllankoor na ko fekk waaye dafa déplacé lu tànk ba egsi fii ku xam njëriñ loolu na ma toll nag tànk mu indi tuyaab bu ci nekk ku ko xamoon boo tolloo fa nga di ko doxal ndax tuyaaba looy am tuyaaba moom xam nga ni yaa ma njëriñ doo mel am nga ca kon nag ñu ngi ñaan nga yegg suñu kanam lool te bàyyi la xel ñaan suñu borom xëy na Mbàkke lii nga dox nii jàmm rek lay mucc te si kiwul ne boo demee ci wut ci mag fu ñu boobee juróom-ñaar fukki saaba yi foofu di jaar yàlla yonent bi la woon rek te si kiwul ne yonent bi sëñ Tuubaa sa maam mooy jawrinam si ak sa maam dafa naa ko sëñ mos a nekk rek jaar def fekk foofu kon loolee ci métit jaar bu teggee ci jëmm sa mag xam nga kon loolu métit la woon kon loolu Mbàkke bu ñu ko jaaree tey bu amee bés bu leen tey nañ ko def mbégte nga xam ne noonu rek lay mën a def war na itam rek waaye du daal ba ilaa yow bi ndax lu baax rek lay wet lu la moroom mën a seet kon loolee da suñu xel daal suñu yaakaar gën a dolliku xam ne Cheikh Anta bu ma leen demal dolli sama jëm bopp nga nekkal ma baari sama jëm bopp kon xam na loolu du asar ba ilaa yow bi da ko dund ba sa taal sax ñu di ko dund kon Mbàkke ñuy gën a santaat bu baax a baax a baax a baax a baax ci tànk yi nga xam moom nga dox baani na ñun nag suñu xel tooy boo xam ne mbégte ni ñu ci am tey xëy na ci xutba fii xale yëpp xam nañ ni foo ko mën a teg ci rajo bu ko dee xam nañ ñi day ñu ngi lay delluwaat ci yàlla kon nag ñu bëri woon baxasaay xam ne doon taalibe te doon am yëg man sama kàddu yëpp nii la rek dama ne taal bi bu ne na am yëg doomu aadama daal bu amee yëg rek yàlla na mënal ko lépp yëg nag boo ko amee ñàkkoo dara ndax àdduna day ko nit la rek loolu nit ki toog ci loxo bi ilaa yow bi nii na nga gaane àdduna nekk ci loxo booy delluwaat suñu borom ci loxo ngay yor kon nit mën na gën loxo bi ilaa yow bi nii kon ñu delluwaat taalibe yi nañ fi delluwaat suñu laxasaay xam ne ñu bokk suñu baari kii ñu naan suñu borom xéwal nga yokk ndax jàmm am na fi ne ndax ñëpp war a jigéen mën a ku nekk dana xool restaurant kon nag loolee bu ko nit ñi boole ko jàmm yàlla war naa seen muntaxa bu toogal day xam ne si njaboot bi mu bàyyi fii dañu ci yoon bi nga xam moom la yàlla santaane kon nag ñu gën a boobaluwaat baye naa ko baye yaafu ndax olof ne boo naa ko gaa yi bàyyi rek kon nag ñu buñ la waa taxasaay baye naa ko ñu bëgg naa ko doo daa ko kon nag ñu gën ci fas ne dox tànk yi nga xam ne tànk jàmm la tànk trangal tànk yar teggin la kon daal foofu laay mën a wàcce sama kàddu sëñ Modou fu may faral di wax rek mi na dem taxawaay boobee kon Mbàkke taxawaay bii allah kulli xaal ni suñu borom da koy def lépp lu ci am nag nañu xam ne fay nag ay jaar-jaar la waaye ay kiraama mënu ca ñàkk a fay kon sa tolluwaay ndax bu fekkoon ne ay gobar wala ay fetel wala ay jaasi bu doon luy lor rek lu leen di lor ba ni Serigne Touba waxee si kon ku Serigne Touba di sa maam kon loolee war taa nekk loo xam ne war ta yéen kenn wala mu jaaxal kon Mbàkke loolu dañ ci wax alhamdulilahi rabbil alamin
kon loolu ak sant yàlla lañ koy def la mucc lu woon boo déggee ñu naan alhamdulilah ñetti xaaji cant muy sëñ Modou Tine mi wax na ko léegi xar mi nga xam ne moom la ñu Ismaïla mi nga xam ne moom la ñu waroon a def tabaski dafa ne alhamdulilah rabbil alamin ndax mucc ga mu mucc Ismaïla la nga xam ne moo ne alhamdulilah rabbil alamin xar ma nga xam ne moom la ñu mën a wut Ismaïla ne alhamdulilah rabbil alamin waaye malaaka Jibril ma nga xam ne moo waroon a wuttale Ismaïla ak xar mi war tëral ko bu yéexoon loolee suñu borom pare kon kooku itam dañ alhamdulilah rabbil alamin loola waral ñetti xaaji cant kon cant yooyu nekk na cant yoo xam ne Mbàkke dañu koy def tey ci barab bi nga xam ne moo fi xew tey muy ay kiraama yoo xam ne la ko sabab warta jaaxal kenn de Mbàkke ah ñun bokk ngeen ñun li nga xam ne moom lañ ñu nàmpal te joxoñ ñu ci te ñu gis ko suñu bët yi loolu mënuñoo jaaxal kon Mbàkke loolu dañuy gën a ñaan sa borom guddal sa fan ba li nga xam ne moom la maam Cheikh Anta naal ba teg la ci barab bii nga war na ko ci baari ndox ba ñëpp fuy waay toll di ko gis tàkk-tàkk bi nag mooy ceeñaar ba mu nga nali bàyyi ndongo bu doon wax ne ceeñaar bu jolli ci lënd kenn du ko dégg man diggal mooy daara jee nga wax ne moom la ñu war a taxaw daara joojee la koy sabab yaa ngi ciy dox guddi yaa ngi ciy doxu bëccëg ñi ci war a Serigne Saliou mi wax na ko dañoo war a laxas waaye feddiliwaat kóllëre feddiliwaat laxasaay ndax ñu mën a jàngali xale yi ba dañu bi reen am ngala saytaane wala iblis génn ci réew mi ndax lii lépp taxam iblis waaye nag la Serigne Touba di wax te xasidakum la tastari dunya bi oxraaya fata man ba an nuuran fii dunya fa sa yandamu boo jaayee sag leer jënd ko ak lëndëm ba ca boobaa rëccu nga ciy jël kon nañu te dënn Serigne Touba bañ koo yemale kenn te xam ne Serigne Touba rek a fi waaye beneen yoon woo mën a aw te wudut yoonu Serigne Touba bi mën nañ ne leneen mën na ca laa fekk kon Mbàkke li nga xam ne moom ngeen ñu nàmpatal liñ ca teg li ciy dox nga di ko taxawee fii ci tullugaay ci sa jëw ndigalal jëw li Mbàkke loolu kaddu tànk yooyu yàlla na yàq kon li nga na ma def ci baari ndoon nga def